أسير مع الأبرار حين أسير وزن العداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير. asalaamaaleykum bokk jullit yi ñuy déglu ak bokki taalibe yi jot nañu ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jaar nag Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre porte parole xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér waaye ñëw nag ci kilifteefu Serigne Fallou Mbacké imam muy Serigne Abdou Khadre ak kan nag teewaayu Alaaji Mbacké yu fay représentant xalif général des Mourides ci Ndakaaru ak lu ko ñu jëm nag ci bis ba ñëpp doon nekk muy le 20 ak le 21 septembre ca place Jàmmalaay ajarat soodo xuma ak kuréelu julli géej yëpp am mbégte ànd koog Serigne Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah mi Serigne Mountakha jox ndigal ni dem leen ngay ànd ak soodo xuma liggéey bi ren nag dafa am innovation bu rëy bi ci am ndax Serigne Mountakha dafa wax ni na doon bisu sikkar ak alxuraan ak jàng xasida ñu ànd koog nag Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké digal na taalibeem yëpp fu ñu ne ci biir Ndakaar ñu ñëw teewe bis yooyu ak kuréelu xasida yi ni ko Serigne Mountakha waxee na doon bisu xasida ak alxuraan ak sikkar waaye xam nga ne nag le 20 septembre mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy def ci ndigal nag sëñ Amdou Modou Benda waaye nag Serigne Cheikh Assou Ndiaye moo fay teew ñaan yàlla mu yàgg fee teew ànd ko bokkam ya waaye nag di bàyyi xel bu baax Serigne Saliou Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall moom ci kuréel bi la bokk waaye xam ngeen daañu def vernissage exposition bu rëy boo xam ne le 20 lay doon sëñ bi daa joxoon ndigal na ca ñëpp teew waaw kuréel fàttaliku ji li géej gi nag nee nañu ngi ci woo mboolem daayira Maam Jaara yi fu ñu ne ci biir Sénégal ak bitim réew rawatina Dakar ñu ngi ci woo waa Jàmmalaay waa littoral bi waa Guédiawaye waa Grand Médine Yëmbal Parcelles Assainies ba Pikine ndax ñoom tubarkàlla ñooy toor gañ rawatina nag waa Parcelles Assainies kon nag waa Jàmmalaay tubarkàlla ci taxawaay bu nga xam am nañ ko ci liggéey bi di ñaan yàlla defal nu jàmm bis bi daal mu ngoog le 20 ak le 21 septembre ca place Jàmmalaay bu ko kenn wuute. بنزم ونزل وهو اليوم سدود